Internaute de la télévision Paco TV gën di ñëw laay fekk kenn ku si ne si nga toog di la ko nuyoo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi lay def yoon mbégte contentement bu baax di ànd ak yéen saa yi seen émission bu mag bi di Actu Weekend ngeen koy am seen diggu jot si seen télévision Paco TV noonu la ñuy def daal di nuyu mbooleem kilifa diine kilifa aaday nekk ci réew mi di sàkk si ñoom ñaan te di leen ñaanal waaye tamit dox ci poste santé case de santé yi dafa nemmeeku bépp malade bi nga xam ne jamono bi yaa ngi fi tëdd te ñàkk wér tëdd la yàlla na yàlla wéral la si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye doxoon si bërëb bi nga xamante ne jombul góor jombul jigéen jombul mag jombul ndaw te prison yi dafa nemmeeku bépp prisonnier ak prisonnière di leen ñaan yàlla mi ñëw ak nattoom ba ngeen nekk foofu yàlla na ko yàlla tegge ba ngeen delluwaat seen liberté waaye noonu la ñu daal yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun namun si daal jamono bi nga xam ne ñu ngi génn di bëgg leen di waxtaan yéen si tolluwaayu réew mi actualité di waxtaan yéen si tolluwaayu réew mi dañuy jaale ak ñaanal suñu way dawra yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu day ñaan yàlla yal na yàlla xare àjjana suuf seet seen kaw ba lekk laa kiiram yàttal seen i bàmmeel waaye tamit si kër gi di nuyu DG bi di yëkkati nuyoo bi di ko teg si loxo mu jàll ñu ko personnel yi xëy si télé bi yëpp di ñaanal ñëpp jàmm yal na ñëpp am jàmm waaye tam noonu laay def daal di nuyu sama ñaari invité yi macha allah tey ñoom ñooy invité di Actu Weekend di émission bu mag bi nga xamante ne yéen a ko taamal seen bopp kenn ci moo nekk Djiby Sour di coordinateur coalition Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany moom la ñu invité ak kan Diadji Ndiaye chargé des élections di coalition Sàmm Sa Kàddu di responsabilité di coalition Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall kon nag dañuy nuyu Djiby Sour ñu ngi leen nuyu coordinateur coalition bu Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany ñu ngi lay nuyu lu bëri di la jaare di la wàcce sa wàccuwaay. maa ngi lay nuyu journaliste bu mag. di la Soriba jox la sa wàccuwaay. xëy nañ la. di nuyu aussi sama frère jàmbaar. muy Diadji le coordinateur Diadji. macha allah. maa ngi nuyu borom kër bi aussi. muy Pape. di ko wax ni c'est ça l'entrepreneuriat. àdduna boo ci nekkee da ngay amal njariñ askan. wallaay. créer de l'emploi c'est une valeur ajoutée. te ko loolu noonu ñii dañ leen a war a jaajëfal parce que ce sont des champions nationaux. macha allah. di nuyu ki nga jël nuyu Gëm Sa Bopp. teg ko ci loxo président Bougane Gueye. otage politique boo xamante ne dañ ko téye fii sa Tamba. son seul tort dem jàppale ay sénégalais yoo xamante ne dañoo nekk dans la détresse. muy dox di dem ñu jàpp ko. loolu c'est une violation yoo xamante ne des droits et libertés de ce pays. après dinañ ci ñëw nga gën bu baax. di nuyu ñi nga xamante ne mooy waa Gëm Sa Bopp yu nekk si commune Tivaouane Peulh Niaga. macha allah Niakoulrab. ñu moo jox seen confiance. seen fidélité. seen engagement. seen détermination. ma koy rafetlu bu baax. di leen wax ni le combat vient juste de commencer. La victoire est très proche. mes frères et sœurs et militants et sympathisants. maa ngi jaajëfal. jërëjëf Djiby Sour ñu fàttali ko leen ko ba tey rek moom mooy coordinateur bu coalition Gëm Sa Bopp fii si commune Tivaouane Peulh Niaga waaye tamit dama si féegool Diadji Ndiaye di chargé des élections du coalition Sàmm Sa Kàddu tey di responsable Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall monsieur Diadji ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay le grand journaliste Soriba. di nuyu sama co-débatteur Djiby Sour, le responsable et coordinateur de Gëm Sa Bopp. di nuyu le président bi nga xam ne mooy Paco. ñu koy wax borom Paco TV. di ko remercier bu baax ci invitation bi. di nuyu tamit les techniciens. techniciens yi nga xam ne daanaka bu ñu toogee ba ñuy wax àdduna bi di ñu gis wala di ñu dégg. ñoom seen loxo ngi ci bu baax a baax a baax. et nuyu bi nag dama koy njëkkee si coalition les responsables de la coalition Sàmm Sa Kàddu. waaw su ñi nga xam ne ñoom ñooy les investis. ci nga xam ne ñoom lañ investir ci députation yi ñëw. du nom de Sembène. ak madame Assou Diall. di leen nuyu. di nuyu tamit fi nga xam ne moom ñun fa lañ nekk. mooy waa Taxawu Sénégal. si suñu bopp. ku ñuy wax Khalifa Ababacar Sall bi nga xam ne kenn du ko présenté te ci àdduna bi. donc di ko jox wàccuwaayam. di nuyu nag particulièrement képp koo xam ne mu ngi nekk ci Taxawu Sénégal. ci commune Tivaouane Peulh Niakoulrab. rawatina nag si dëkk yi ñu bokk
mooy ñàgg ak ñàkkurab ak Tivaouane Peulh. macha allah. donc ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Diadji Ndiaye chargé des élections di coalition Sàmm Sa Kàddu moom la di invité ak Djibi Sour di coordinateur coalition Gëm Sa Bopp ba tax na rek dañ leen a invité laajee donc jox suñu diggante ñoom di wax si tolluwaayu réew mi di actualité bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko xam naa suñu première question rek dañ koy daal di dégleel Diadji Sour moo wax si xalaatam ak gis-gisam si arrestation bi nga xamante ne def nañ ko Bougane Gueye Dany di njiitalu Gëm Sa Bopp si bëri di kilifa yi ak yenn mouvement ñëpp ngi taxaw jug ngir lan pour ñu bàyyi ko mu delluwaat ci këram ndax nee nañu foofu nga xamante ne foofu lañ ko teg foofu du place am kon ban gis-gis nga si am si arrestation bi nga xamante ne def nañ ko Bougane Gueye Dany di njiitalu coalition Gëm Sa Bopp da nga nekk ci. Merci mon frère. li nga xamante ne moo xew. parce que le rappel est bien pour les croyants il faut que ñu rappeler wu tuuti. parce que souvent dañuy xaw a am benn rappel dañuy amnésique mais le rappel est bien pour les croyants. li nga xamante ne moo xew. mooy le président Bougane Dany Gueye. dafa am ay sénégalais yu nekk à l'est Bakel Tamba. fleuve bi débordé. ca bu ñu xoolee. waa météo. 3 mois avant ils avaient alerté nanu taw yi dina bari. fleuve bi dina débordé. un état son premier rôle c'est de prévenir warul xaar ba dégâts am mu doog a dem. mu gis un cri de détresse ñoo xamante ne nekk nañ dans une situation une semaine amuñu ndox. amuñu courant. ils sont coupés du monde amuñu lu ñu lekk. le président Bougane moom ak coalition ñu dajale seen i ñaar dërëm seen i ñett dërëm parce que président Bougane koo xam ko si dans le social. à Touba ba mbënd mi amee dafa demoon. yóbbu ndimbalam. à Kër Massar ba mbënd mi amee dafa dem yóbbu ndimbalam. Cyclo ba mbënd mi amee dafa dem yóbbuwaat ndimbalam. kon kooku c'est pas quelque chose da koy politiquer. c'est naturel en lui. boobu nag ay Sénégalais nekk dans le détresse nekk coupé du monde ku xam leen ko ñu amoo courant. amoo ndox. ñu ba fi nga dëkk ci kaw la. ak ñooñu di yuuxu ne dañoo soxla ndimbal. état yéex a réagir moom mu jël ñaar dërëm ak juróom ànd ak coalition ñoom Barthélémy Dias. ñu ne dañuy dem fi nga xamante ne moom mooy Tambacounda. Bakel bu ñu demee ñu lu ñu am lu ñu dajale ñu jox ko en attendant état ñëw indi 8 milliards yam leen dig. ñu ne leen ils ont été arrêtés à niveau de Bakel à 12 kilomètres. comment ñu ne ñu lu tax ñu ne la arrêté non président dafay jaar. c'est yéen ñëpp à l'opinion nationale et internationale. gis ngeen ko on voit dans les vidéos. nan la nit mën a jaaree si jaww ji président si jaww ji la jaar. ci jaww ji. illico la yor. ñu yoroon oto di dem di dugg. ñu ne ñu déedéet parce que la constitution du Sénégal moo ñu garantir notre droit à dem ak ñëw. article 6 ba 14 loolu lay wax. ce droit de circuler librement dans le territoire. maanaam da ngaa gis dañ koo jaay doole daal. dañoo jaay plus que doole on a été tenu en otage numéro 11 dañ ko tenir en otage par Staline Sonko c'est ça la réalité des faits. quand le président Diomaye ba muy wax démb. nee na man dañ maa informé ma ne leen def leen seen liggéey. te ki nga xamante ne mooy Staline Sonko. la mu wax. ba mu taxawee def na woon ba ñu jàppee un militant de Pastef. il a dit que le ministre de la justice m'a appelé. quand le ministre de la justice lui a appelé mën na ko kii de militant Pastef. wala dafa am ñaari Sénégal wala 2. ñu jékki-jékki ñu ne kooku toog saaga ay juge publiquement ñëpp gis ko. ñu ne dafa dox. est-ce que ceci n'est-il pas un jaay doole est-ce que ceci n'est-il pas dóor doom laax doom kon ki nga xamante ne mooy responsable moo ñu arrêté c'est Staline Sonko il y a pas d'autre responsable de midi à 14h. il a été tenu en otage par Staline Sonko. ce qui s'est passé mooy dafa génn 22h wax. 1h du matin ñu génn léegi fii mbàccum gerte mel ni gis. maanaam ban taxaw ngeen ci am yéen en tant que nekk ci coalition Gëm Sa Bopp pour avant ñu ko juger ndax le 30 octobre bi lañ koy war a juger. incha allah lii sax amoon nañ réunion boo xamante dañu war a finaliser. ñi nga xamante ne militants yi seen engagement seen détermination ma koy rafetluwaat. ak responsable 46 départements et 14 régions yi. ñëpp a ngi mobiliser di waaj pour dem Tamba pour jëli le président Bougane Dany Gueye parce que c'est un otage politique. te incha allah dinañ fa dem. ànd ñi nga xamante ne ak la coalition sous la houlette de meilleur maire Barthélémy Dias. pour que ñu mën a dem jëli ki nga xamante ne moom mooy président Bougane Dany Gueye responsable yi ñu ngi toog di xaar incha allah 29 France on ira incha allah ila Bakel la ila Tamba dem jëli ki nga xamante ne mooy otage politique
Bougane Gueye Dany Sonko moom moo ko tenir en otage, c'est ça. Djiby Sour coordinateur coalition Gëm sa bopp waaye tamit question bi dañ koy laaj ba tey rek ki nga xam ne moom mooy Diadji Ndiaye ndax moom mooy chargé de gestion coalition Sàmm Sa Kàddu te bu ñu Sàmm Sa Kàddu muy coalition bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany si la kon tey ban gis-gis ak ban jàngat ngay am si les arrestations nga xamante ne le 30 bi lañ ko fas yéene jugé pour xool ndax wanat bi mu jëkkatam. waaw macha allah waaw question bi ñu ngi koy rafetlu bu baax ba pare di ci am contentement ndax daanaka ñun ñoo bokk même coalition bu ñu nekk. te ku xam Bougane comme ni ko Djiby waxee sànq. ñëpp xam na ne ci social la mos a dox. doxul lenn lu dul ci social. la preuve en est que da ngay xool li mu créé. ci Sénégal. loolu rek jaroon na tax. lépp loo xam ne nit war na jóge ci nit. bu ko fakastal ko. nga ba ko ndax ak njabootam du yor. waaye nag bu jógee ba ne man damay dem di jàppale. ay ñu loru ci dëkk bi. mu ànd ak waa grande coalition bu ñuy wax Sàmm Sa Kàddu. dem di dimbali yóbbul am dimbal ci ñoom. man jàpp naa ne ak lu mën a xew. ak lu mën a am. bu ñu demee ba jàpp ko. xam ne kat bi yitteem wala yéeneem lii la woon. te président loolu la bëggoon pour dimbali leen. mais bu ñu gisee ne ndimbal moo ko taxoon a jóg jàpp naa ne yëf yi warul woon àgg fii. bu yeggee fii nag finalement dañ doon xamati lan la. et la preuve en est que démb président biñ ko dégloo ci télé bi wax na ne kat moom ndimbal moo ko taxoon a jóg. donc kon da doon sàkku ci ay nit pour ñu ànd dem dimbali ñu loru. donc bu ñu gisee kii ñëw de ànd ak ñoom war a dem dimbali ci loru boobu. pour man de il est dans l'immédiat pour apaisement bi président doon woote. démb mu fexe ñu bàyyi Bougane tranquillement mu ñibbi këram continuer ci campagne am ndax suba. dimanche le 27. c'est la campagne pour les législatives yi commencé. te ñun suñu coalition dañ faa soxla Bougane. parce que il est une pièce maîtresse. si suñu coalition. donc mu ñëw ànd ak ñun ñu bàyyi ñu ko. ñun loolu la ñuy ñaan solennellement le président de la république Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye ba tey rek Diadji c'est chargé des élections bi coalition Sàmm Sa Kàddu ba tey Diadji dañuy des si yow ñëw si conférence de presse bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ne Barthélémy Dias def na ko dal si nguur gi lool ban gis nga ngay am si boobu les conférence de presse. waaw xanaa di sant yàlla bu baax a baax. waaw di rafetluwaat une fois de plus. ndax yàlla dafa def Barthélémy Dias moom lañ def tête de liste nationale. te maanaam ñun Sénégal ñëpp kenn du jàngalate kuy Barthélémy Dias. ndax jaar-jaaru politique am. ndax taxawaayam ci réew mi. ndax fi mu toll. ci meeru Ndakaaru. ndax képp koo xam ne xamoon nga Ndakaaru. ak bi Barthélémy Dias ñëwee nekkaat Ndakaaru. kenn du la laaj ndax Barthélémy mu ngi def képp laay kàttanam de. te conférence de presse boobu lenn lañ ci wax. mooy nañu fexe ñun waa Dakar. li ñu bëgg mooy jour élection yi. bu jotee. ñun ñëpp ñu fexe Sénégal kat xam ne ay boroomi xam-xam. ak ay boroomi nit ñoo xam ne yu am ay valeur lañ. ñoom lañ bëgg. ñu jiital leen ci suñu assemblée nationale. te lu mën a xew ak lu mën a am. ñun li ñuy ñaan mooy na réew mi ànd ak dal ànd ak jàmm. ndax Barthélémy loolu la mos a ñaan ku xam Barthélémy xam nga ne moom ak le premier ministre actuel. yàlla def na benn lañ woon. peut-être xëñ na dem na ba réew mi toll fii. wala situation buy toll fii. mais Barthélémy Dias nit la. Ousmane Sonko nit la. nañu xam ne kat ñun Sénégal ñun ñoo bëgg a jàmm ndax réew mi toll woon na fenn foo xam ne. kenn xalaatul woon ne lii am na. donc bu lii demee ba ñu am. donc nañ nekk dans les règles de l'art. mooy ñu fexe élection yi ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim. àggali ko ci alhamdulilahi rabil alamin ba suba gënaaw suba ni ko président Diomaye waxee. képp koo xam ne moom la yàlla jox ndam li nga reconnaître sa morom ne kat kii la ko yàlla jox. ñun daal suñu position loolu la. ba pare di gën a ñaaxaat suñu ay candidats yi nga xam ne moom lañ am au niveau du département de Rufisque. ndax am nañ fa kenn ku ñuy wax Sembène. ak kenn ku ñuy wax Astou Dial. ñaar ñooñu nag buñ ko waxee ci Sénégal. ñu choisir département bu mel ne Rufisque la te ñun commune de Tivaouane Peulh Niakhar ñu ngi bokk ci département de Rufisque. ñun duñu bëgg lu dul ñaar ñooñu. yàlla defal leen ndaw. dem ci pencum ndaw réew mi ndax ñun ñoom la ñuy ñaan yàlla defal leen loolu. donc kon ci côté boobu daal ñu ngi ñaan di ñaax suñu bopp. di ñaax waa commune Tivaouane Peulh Niakhar ñoom ñëpp ñu fexe ànd doon benn say xam ne kat député bu fi mën a jóge
moo xam camp wu sàmm sa kàddu la jógee wala camp wu beneen coalition la jógee nañu xam ne kat ñun dañoo war a représenter fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab ndax ñun kat xam nañ ne fii moom li fi war ak li ñu fi yéene député bu fi nekk war ngaa taxaw di jooy suñuy naxar ak suñuy bëgg ak suñuy yitte ndax commune Niaga Tivaouane Peulh ñun rek moo ñu ñor donte département Rufisque lañ bokk waaye nag kalaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare ndax ñun commune Tivaouane Peulh Niaga soxla nañu ñoo xam ne fépp foo xam ne fa la ndaw nekk mën a yëkkati sa kàddu muy àggee ca fa nga xam ne pour dimbali suñu gox la boo ko defee ñun on est preneur donc daal côté boobu daal loolu lañ doon wax am li di ko ñaax suñuy militant di ko ñaax waa coalition bi di ko ñaax waa département bi ñu xam ne kat ndam la ñu bëgg te buñ ko amee da doon li gën ci ñun mooy doon mbégteeg bànneex ci moom mooy ci commune Tivaouane Peulh Niaga ak Niakoulrab jërëjëf ba tey rek dañuy nekk suñu émission Actu Weekend ñu invité suñu ñaari ndaanaan yi muy Djiby Sour ak Diadji Ndiaye muy ñu invité yi nga xamante ne ñoom lañu wax ne ñoom ñu invité fi nga xamante ne moom mooy suñu émission Actu Weekend ba tey Diadji rek yow loo xalaat ci gis-gisu conférence de presse bu Barthélémy Dias bi nga xamante ne génn sànq dal li nga xamante ne moom mooy Mbour. Merci. Le maire Barthélémy Dias, un bon profil, un maire engagé, quelqu'un qui a fait ses résultats. Boo xamante ne daj laal la du théorie du dara. ñëpp gis nañ en un laps de temps bu mu def. ak jafe-jafe yu mu jànkuwanteel comment il a transformé Dakar. parce que sénégalais bu la faree pour liggéey la mais pas par du wër di wax wala ngay jooy kilifa dafa war a moytu. njaboot gi am soxla di ko jënd di dem ci keneen mais pas ngay wër di jooy moom warul di jooy dafa def ay acte yëpp gis waa Dakar yëpp gis Sénégal yëpp gis xam ne kii c'est le bon profil kii buñ ko yóbboo Assemblée nationale il défendra li nga xamante ne mooy couleur du Sénégal il sera pas un député d'un parti politique mais il sera un député du Sénégal élu par les Sénégalais il défendra la cause des Sénégalais te ku xam le Barthélémy Dias le maire de Dakar xam ne il a toujours défendu la bonne cause il est resté constant et cohérent dans sa démarche li nga xamante ne mooy am na gis nañu Sénégalais gis nañ ces 7 mois ñi nga xamante ne téye nañu réew nu ñu def nu ñu teewee réew seen incompétence seen tuuni seen tële di wër di jooy di yuuxu ils n'ont rien fait ñi nga xamante ne dañoo jël pape jàmm yóbbu leen au chômage parce que en 7 mois ci ginnaaw am na ñoo xamante ne amuñu woon liggéey ña leen joxoon liggéey ba ñu yegsee ñooñu lañu njëkk a daax muy marchand ambulant yi muy jakartamaan yi ñooñu la ñuy njëkk a sonal champion national yi nga xamante ne mooy teewoon nañ créer de l'emploi dans les médias comme yéen Soriba ba mu ñëwee yéen la njëkk a attaqué il vous a traité de délinquant est-ce que ceci est normal dans un pays yow nga ñëw na da ngay def la promotion li nga xamante ne moom mooy nos champions nationaux mais tu les as dégradés ki nga xamante ne ñoom mooy nekk muy ki nga xamante ne muy Staline Sonko il a fusillé li nga xamante ne moom mooy l'économie sénégalaise parce que nous avons été dégringolés BA3 lañ nekkoon tey ñu ci BA2 tey benn banque wóolatuñu parce que notre signature n'est plus crédible parce que ku ñuy wax les primes de risque dañ koy def day gën a cher mais nan ngay waxee ni nga ñëw toog jàkkaarloo nga ne nous travaillons sur du faux le pays a travaillé sur du faux alors que ñi nga xamante ne maanaam dara doxul daal dara doxul le pays est en ruine dara doxul oui comment on dit que ce pays là est en ruine et le pays est en ruine nga def 47 conseils présidence ñooñu lan mooy seen liggéey poste politique le pays est en ruine parce que yow li nga xamante ne mooy say partenaire say gundaandaat nga nekk ci nguur gi di nguur plus parce que li nga yor c'est la taille d'un gouvernement qui dépasse presque 12 milliards nga ne le pays est en ruine ce pays là est en ruine nga ne yow c'est-à-dire que Staline Sonko ne respecte pas les Sénégalais. C'est ça la réalité. Il y a une dictature rampante. Parce que lii xew tey Sénégal mooy ku wax ko jàpp la intimidation convocation ça doit cesser, ça doit arrêter. Ce pays-là, cette démocratie-là, on l'a conçu. Les gens ont pissé du sang. Les gens ont donné leur vie. Les gens ont donné du tout pour que nous ayons fini. Ceci-là, ce pays-là, ce pays de Cheikh Ahmadou Bamba, PDG Malick Sy, Rewmi, nous sommes dans un pays démocratique. Depuis 1848, ce pays-là comporte. Depuis 1800, on est un exemple. En 1974, nous avons l'Assemblée nationale. PDS di am 17 députés. boobu noonu ñi nga xamante ne mooy suñuy dëkkandoo yi kenn xalaatu ko woon. kon ñun nous sommes un pays démocratique par exemplaire. li ñuy wax des Sénégalais gis ngeen souffrance bi ngeen dund. gis ngeen bànneex
yi si interprétation bi nga xamante ne def nga ko si conférence de presse bi nga xamante ne Barthélémy Dias daal ñu koy génn def ko nga joxe sa contribution ak sa interview ak kii mais dañuy ñëw rek si beneen question bi laaj ko nga xamante ne moom mooy Diadji ñu xool préparation élection législative bi nga xamante ne war nañ koo dëgmal le 17 novembre incha allah rabin na nekk stade des élections bu coalition Sàmm Sa Kàddu ñu war a sóobu si élection bi nga xamante ne moom mooy élection législative yi tey ban taxaw seetlu nga ci am ak ban gis-gis ak noonu ngeen di préparé en tant que coalition mouvement Sàmm Sa Kàddu. jërëjëf Soriba loolu question bu ñu mën a tontu la te luy neex a tontu lay doon aussi ndax yàlla dafa def na coalition bi dootuñu la ko présenté ndax wér na la wóor na le taxawu Sénégal si njiital Barthélémy Dias ci coalition bi la bokk xam nga ne Bougane Gueye Dany ak waa Gëm Sa Bopp ci coalition bi la bokk xam nga ne ARC ak Anta Babacar Ngom ci coalition bi la bokk xam nga ne les serviteurs ak Pape Djibril Fall ci coalition bi la bokk ñu dëjëga nag ki nga xam ne mooy daanaka kilifa ak jaune yëpp ak réew mi di suñu sëriñ mooy waa PUR ñi nga xam ne ñoom it daanaka ñoom ñooy si ay référence coalition bi lañ bokk coalition ay kàngam kàngam ñoo ci nekk te loolu bu amee xam nga ne jàpp nga ne foofu jàpp naa ne cuune amu fa waaw cuune nag bu amul ci kaw wér na la woon ne du wàcc ba ci suuf ay cuune di fa am lépp lu ñuy def dañ koy def ci loo xam ne lu wér la lu dëgër la lu ñu gëm la ba pare lu ñuy ñaan yàlla liñ ci bëgg suñu borom bi defaral ñu ko ci loolu bi ñu tollee maanaam ci li nga xam ne mooy dajaloo nit ñi boole nit ñi fexe ñépp ba nga xam ne dinañ yëkkandoo di tegandoo yàlla suturaal nañu bi ñu waree déposer côté administratif ça s'est très bien passé li ci des nag ñooy ñu booloo bu ñu waxee ne kat campagne bi ubbi na fii ak suba ñun maanaam kenn du dem guerre di wax ne kat maanaam samay arme yaa ngi nii waaw xam nañ ni ñuy demee ndax yàgg nañ faa dem te buñ fa demee tamit ñëpp dinañ xam ne gars yii kat coalition Sàmm Sa Kàddu dañuy ñëw fu pour jël li ñu moom ñu xaw a tënk kii bi rek tey ñu gis Bougane Gueye Dany kii nañ ko ak Barthélémy Dias li ñu ko doon kiiwee si wàllu ndax dina nekk tête de liste yooyu noonu tey coalition bi naka la gérer loolu noonu yëpp ba war a dem ci élection bi loolu yëpp dañoo jàpp ne mbiru politique la ndax xam nga boo jàkkaarloo ak ay nit ñoom bu ñu sañoon yow da ngay am fu la téye ba doo àgg ñoom li ñu bëgg yow nga am ko wala yow li nga bëgg yow nga am ko loolu nag dañoo gis ne ay galgal la woon rek waaye ku yàgg xam politique xam ku mel ne Barthélémy Dias xam ku mel ne Cheikh Moustapha Sy xam ku mel ne Pape Djibril Fall xam Anta Babacar Ngom xam Bougane Gueye Dany candidat si élection bi passé wér na la wóor na ay galgal ñoom lijjantiwuñu ko ndax ñoom donte c'est les leaders mais ñun la base ak Khalifa Ababacar Sall rawatina waa taxawu Sénégal xam nañ bu baax a baax ne loolu yëngaluñu tey yëngaluñu suba te duñu yëngal ginnaaw suba waaw ñun nag fas yéene ñu fee wax lu ñaaw wala def fi lu ñaaw si ma sàmba ci ma la dem ndax dëkk bi ñu dañoo gëm ne ñoo ko bokk te niñ ko bokkee nag dañoo gëm ne am nañ ci wàll te suñu wàll dañ koy dox dans les règles de l'art duñu xalab ma sàmb duñu xalab ma demb dañuy bàyyi Sénégalais yi jugé ndax on est assez responsable ba fu ñu toll lañ fa war a wax nañ ko fa wax lañ fa war a def dinañ ko fa def ba nga xam ne duñ ci benn nit buy jóge ci ginnaaw diñu ci xalab non ñun bu ñu sañoon daal ñun nañ jóge fii àgg ci ak ay élection ba keroog jour élection yi buñ fay jógee ci ginnaaw yàlla bi nga xam ne ndam teew ko ñu ñaan yàlla mu jox ñu ko ndax dinañ ci dox dinañ ci wax ba ndam loolu féete suñu côté ñu enseigné beneen question bi mu doon ñaari question yoo xam ne ba la koy posé bi ma paree dama koy joxaat Djibi tey nan nga gisee transhumé yi nga xamante ne maanaam njiit ñi ci da ngay jóge si coalition bi dem si coalition bi kii bi mu ne tuleeg maane tey ban taxaw seetlu nga si am si boobu léegi mbir waaw loolu moom daanaka gaaru Déthié Fall macha allah ñu gis que Barthélémy Dias moom génn na joxe xalaatam te yow ban xalaat nga ciy am waaw daanaka loolu moom ñëpp ñoo ko gisandoo waaw ndax ay nit boo leen àndee waxtaan ci ay mbir ba tollu fenn fa ñu toogaat ay quelques jours ñu gisaat ne kat ñoo ñuy waxtaane woon am na ñoo xam ne yàlla dogal na beddeeku nañ dem wuy ji ñeneen dañuy jàpp ne ñoom ils sont assez responsables pour jël seeni responsabilité
moom nag il a fait une conférence de presse. loolu daal yëngalu ci coalition bi dara. non c'est un épiphénomène. loolu du yëngal ci coalition bi lu doy na trafatal ay ni ndax fa ñu nekkoon dañ ko gëmoon. te ba tey jii loolu lañ gëm te ba suba loolu ñu lañuy continuer gëm. keneen ku ñëw def nag leneen loo xam ne dafa waroo. ak li nga xam ne. ñun yaa ko waxoon. ba tënk ko. ñun duñu juger nit. dañuy bàyyi Sénégalais yu juger. waaye ñun la ñu gëmoon. ca lañ nekk. te nit du tax ñu soppi ko. waaw ki nga xam ne nag moo def. moom xam na. le Barthélémy Dias waxoon lañ wax. yàlla dinañ àtte. dinañ àtte jërëjëf ñu tënk rek comme lu ñuy tëral ci waxtu bi xam naa léegi mu jot. ñu jox ñaari question yi daal koy boole préparation élection législative yi ñu war a dëgmal le 17 incha allah rabbi ban préparation le mouvement Gëm sa bopp ndax ñu ngi Gëm sa bopp wax Bougane Gueye Dany te Bougane Gueye Dany mu si coalition Sàmm Sa Kàddu tey ban préparation ngeen si am ak transhumé yi nga xamante ne ñoom ñoo ko nekk si yenn politiciens yi ñu jógee si parti yi dem si parti bi mënatu leen male taxaw seetlu bi si ñaari question merci beaucoup comme ni ko sama frère Diagne waxee coordinateur. mooy état-major au niveau de Gëm sa bopp. daanaka pare nañ. il reste quelques heures moo si des dans l'ouverture. c'est la coalition XXL. qui fait trembler les hommes de palais. est-ce que Sonko looloo ko tiital moo tax la kidnappé am jàmbaar. mu kidnappé am daanaka. mu kidnappé un homme social. yóbbu am. il sera libéré Inch'Allah rabbi le peuple va libérer le numéro 11. Inch'Allah rabbi le peuple ba dinañ ko dugal fi nga xamante ne muy assemblée nationale. Inch'Allah rabbi il sera promu président de l'assemblée nationale. Ce sont les Sénégalais qui vont le sortir. Et le peuple sénégalais n'aime pas l'injustice. dañoo jël nit koo xamante ne c'est un altruiste li nga xamante ne moom mooy lu Benyamin di def. waa Palestine. c'est comme ça que Staline Sonko a fait waa Bakel pour un embargo humanitaire. dañ doon jël dund di yóbbu ñoom seul jël ay nit ñu nekk ci détresse ñuy yóbbu ne ñun dañoo sonn. nañu dimbale ñu jël suñuy ñaar dërëm ak juróom di yóbbu. ñu def leen embargo. c'est la dictature lii jaay doole la. jaay doole. et réew mi dafa waroon weesu fii. transhumé yi. par rapport à ça. moom kese moo yëgul ne woon ni dem na mais tout le monde savait que moom dem na moom kese moo yëgul woon ni dem na c'est un non-événement. un non-événement on n'en discute même pas loolu c'est un non-événement. ñu profité ba tey si question yi xam naa li ñu des ci waxtu léegi rek mu daal di jeex vision Sénégal 2050 ñu gis ne président de la République génn ak premier ministre bi ànd seeg ay unité kii joxe projet vision Sénégal 2050 tey ban gis ngay am si boobu le projet. waaw projet bi day ñoom niñ ko présenté. waaw parce que yàlla def na dañ ñu doon jaay projet. parce que njiitalu Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany tàngal ceeb la rek dafa jël plan émergent. copier-coller xam ne moom bu dul copier-coller tamit gis nañ ne ay similitudes yu bari yu ci am. ñu si am bu dul copier-coller. similitudes yu bari na. waaye nag bu fekkee copier-coller la comme projet bi fi njëgoon a nekk mooy Sénégal émergent. bu fekkoon defoon nañ ko dans les règles de l'art. wér nañu wóor ne kon jàppoon nañ ne Sénégal doon na romb fii. ñii tamit bu fekkee copier-coller la. ñu ñëw teg. ñu fexe li ñu jaay Sénégalais yi ñu def ko. comme niñ ko waxee. ñun dañ ciy am yaakaar ne kon xëj na. bu ñu bàyyee wax ji. jublu ci liggéey bi. Sénégal mën na cee siggi. te bu boobaa nag sa njariñ la. sama njariñ la seen njariñ la. te man jàpp naa ne foofu la Sénégal bu toll. te bàyyi wax ji. jublu ci liggéey bi man de loolu laa leen ñaanal ndax ndamu Sénégal moo ñu fi ñëw. indi ñu fi fii. ndamu suñu gox bii moo ñu fi indi. ndax ñun quoi qu'on dise quoi qu'on fasse la première des choses mooy ñun nañu fexe suñu commune Tivaouane Peulh ñàkk-ñàkk-rob. gars yi gëstuñu. ndax li ñu gën a sonal ci commune Tivaouane Peulh ñàkk-ñàkk-rob. nan ngay mën a amee zone bu mel ne Lac Rose. macha allah. mais Lac Rose yow xoolal li fa nekk. nga bàyyi ko ginnaaw. Lac Rose xoolal économie bi nekkoon ci Sénégal bi ñëw di dugg Lac Rose. ñun dañoo juddoo ñàgg yaroo ñàgg màggee ñàgg. xam Lac Rose maanaam. système économique bi li mu doon apporté ci Sénégal waxuma la commune bi de. mais bu ñu demee ba ay nit. mën a jël seeni sañ-sañ. yàq ko ba mu toll fii mu toll. ñun doole ko seetaan. ñun franchement duñ ko seetaan. ndax fépp fu nu mën a dem ñun dañuy défendre ñàgg. dañuy défendre Lac Rose. ndax bu ñu waxee ñàgg dañuy wax Lac Rose. ndax ku wax ñàgg. wax commune de ñàgg Tivaouane Peulh. macha allah. Lac Rose moom ala kulli alin képp kuy ñëw da nga ciy fekk ñuy xeex. kuy dem sotte ko kuy dem fi ñuy bàyyi ñu xeex.
pour mu li mu dugg nii mu génne ci. ñu loolu yëpp ngir Tivaouane Peulh ñàkk. ngir Tivaouane Peulh ñàkk dem ca kanam. ñun loolu mooy suñu yitte. moo tax nag bépp projet bu ñu tegal. wala bépp vision bu état bi indi. buñ ci gisee suñu bopp ñun waa commune Tivaouane Peulh Niaga Lac Rose lépp baax dañuy wér mu wóor na dañ ciy ànd ak yow. taxaw ci nag. sumi ci suñuy tubéy. ji yokk ci suñu ay yëre. bu ko defee suba gannaaw suba ñu xam ne kat ñun on a apporté notre pièce à l'édifice. macha allah. ba tey même question vision Sénégal 2050. xam nga 4004 la ñoo ko bind. ndaga de la montagne a accouché une souris. 4004 li leen produit. copie collé. 86 personnes sont mortes. ndaga de si copie collé lañ jee. maanaam triché. boo jëlee le plan ngay lire. da ngay gis 3 fois 2035. da ngay gis le plan smart. kon maanaam ki nga xamante ne moo ko bindoon. moo ñëwaat taxawaat di ko présenté. kon daay Victor Ndiaye moo ñëwaat taxawaat moo taxawoon ne 2035 lii nii mooy bu baax bi. Victor Ndiaye moo ñëwaat taxawaat ne 2050 la jëm ak yéen. kon dëggal nga. sur le plan boo xoolee li nga xamante ne moom lañ ciy def dañ ne il faut créer 700 000 emplois. boo xoolee la demande nationale de l'emploi c'est 300 000 personnes ñoo ñëw chaque année dans le marché de l'emploi. kon boo xoolee ratio bi da ngay xam ne ñii dëkk amuñu ambition c'est presque ay 0,5 la. kon Bougane lu wax daal yow foofu kii nga. ñii ils n'ont aucune vision seen vision eggul sax jam ñaar ñii seen ay compétences la ñu wane. mais nag je parle à la population de Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. la leen ni moo permettre am nañ dañ na doomu dëkk bi am na ku ñu investir ku nekk doomu dëkk bi. dëkk si dëkk doy ko doomu dëkk bi mais defar dëkk bi moo gën. moo ko gën. Ousmane da doon wax ni bu ñu fal nit ndax sa mbokk la. bul fal nit ndax sa xarit la. fal ka par compétence am. Fatou Diatta mooy Issa mooy Fatou Diatta. Fatou Diatta c'est la vice-présidente départementale. ñun ñu ngi jooy lycée depuis boobu ba léegi. Tivaouane Peulh Niaga amul lycée. amul un lycée technique boobu ba léegi ñu ngi koy ñëw boo xoolee Tivaouane Peulh benn lycée la am. avec une population presque 300 000 habitants. maanaam ñun suñuy doom dañ nañu ne yéen. doomu baadoola yi seen niveau CM la war a yam. ñeem la CM la. Tivaouane Peulh Ousmane def na woon bu ñu fal nit ndax suñu mbokk la. bu ñu fal nit ndax suñu xarit la. bu ñu fal nit ndax suñu dëkkandoo. dañu xool la compétence. Fatou Diatta président du conseil départemental mooy Issa mooy Fatou Diatta. ñi ngi jooy un lycée technique boobu ba léegi. mënuñu ko am. maanaam ñun waa Tivaouane Peulh ñun doomu baadoole yi maanaam ñi nga xamante ne si dañoo ñàkk. dañ ne leen yéen seen niveau. CM la war a yam. est-ce que loolu lu normal la dans un pays. qui aspire à développer et qui aspire à devenir émergent. ceci devrait être combattu. mais nous interpellons Fatou Diatta est-ce que gis ngeen ñu teg xeer pour aller lycée technique. est-ce que gis ngeen si mu def si ay démarches ba ñu teg kon il a échoué par rapport à sa mission. c'est Issa mooy Fatou Diatta mooy Issa. léegi ma yokk waa Tivaouane Peulh n'ayons pas vers l'émotion. allons utilisons la raison. et bu ñu fal nit par émotion nañu utiliser la raison et la raison c'est la chose la mieux partagée au monde. ñi nga xamante ne investir nañ leen muy Ilimane Sembène donc maire de Rufisque Est. muy Assou Dia. ñi nga xamante ne conseil départemental. adjoint maire. ce sont des gens compétents. seen compétence kenn naataatlu. ce sont des gens visionnaires. ñoo xamante ne am nañ gis-gis am nañ confiance au département de Rufisque. nous appelons massivement à voter liste Sàmm Kàddu yi fii si Tivaouane Peulh Niaga. di sant ñëpp. di remercier tout le monde. jërë ngeen jëf. ba tey rek ñu des ci émission Actu Weekend daaneel ko ci question bi muy question société maanaam benn tailleur la ñu nemmeeku ne moom dafa dee ci atelier am tey insécurité bi nga xamante ne nemmeeku nekk ci dëkk bi dee bi la bu ñaaw bi manque de travail lépp loo xamante ne daal gis nañ ko métti yeeg yooyu noonu lan ban gis-gis nga ci am dee bu bëri bi. Soriba man loolu li ma ciy wax mooy xanaa di ko méttitlu. ndax jàppoon nañ ne dëkk bi bu ñu tolloo fi ñu toll nii. kenn duutul jooyati problème d'insécurité.
ndax métti woon na fi méttiwaay boo xam ne ñëpp jàppoon nañ ne day jeex. day jeex te dañoo gis ne léegi yëf yi dafa gën a wulee ñaay rawatina ñun suñu gox bi suñu gox bi maanaam tey jii insécurité bi fi am gisatoo nit koo xam ne day génn war a ñibbi këram ci waan pël ñàgg ak xel mu dal mais fa li laay xam nañ ñu dimbali ñàgg Tivaouane Peulh commune de Tivaouane Peulh ñàgg mais xanaa le minimum état war naa xam ne fii population bi fi nekk par rapport au département de Rufisque mais xanaa lu mu bon ñun soxla nañ camp sapeur pompier ci réew bi lañ ngeen bokk. ci réew mi lañ bokk loolu lu mënul ñàkk la xanaa lu mu bon ñun war nañ fee defal ay maanaam brigade de gendarmerie yoo xam ne waratul yem ñàgg rek wala waratul yem Tivaouane Peulh rek wala waratul yem feneen au moins fii ñu sécuriser nit ñi parce que insécurité bi bari na te gars yi dañ ñoo war a dimbali dañ ñoo war a taxaw ndax ñun amuñu lu dul suñu commune amuñu lu dul suñu dëkk amuñu lu dul suñu ay koñ te képp koo xam ne yaa ngi jóg la preuve ànd ak ñun da ngay xool au niveau de ñàgg déjà nit ñi gis nañ ne insécurité bi bari na ba fi mu nekk nii nu mu tuddati chef de quartier yi ak imam yi ils se sont constitués en groupe pour ñu nekkat bu ñëw ñi ñu war a jàppalewul ñun nañu fexe ñuy dajale ay 1000 francs ay 500 ay 100 francs lu waaye am na ñëw ñu dajale kat fay ay nit yoo xam ne insécurité bi am ci koñ bi wala ci dëkk bi gis nañ ne bari na ñu mën a aar suñu bopp kon jéggi na dayoo. te loolu waruñu woon déedéet. loolu état la war état la waroon. te état maanaam fépp foo xam ne ci territoire Sénégal la bokk dafa war a xam ne foofu ak njabootam la kon donc ñu ngi leen di ñaan di ko ñaan solennellement le président Bassirou Diomaye Faye Diakhar naka kon ñun ci dëkk bi lañ bokk na fexe kat insécurité bi am ci Sénégal rawatina suñu commune Tivaouane Peulh ñàgg ñàkkuram mu ut ci ay saafara ndax ñun loolu mooy suñu mbégte te loolu après ci bilan xëy na dina ci indi loo xam ne suba gannaaw suba dina wax ne kat lii moo ko defoon ndax ñun dañoo yàgg souffrir commune Tivaouane Peulh ñàgg ñàkkuram dafay yàgg souffrir non seulement enclavité bi ñu nekk ñun on est trop enclavé boo xoolee léegi sax la maanaam tane nit war a mën a jógee ñàgg dem Dakar ñibbi ci waat bés fi waat mais bu njëkkoon kenn xel xalaatu ko woon mais donc bu ñu demee ba am loolu nag dañ ko war a sauvegarder nañ koy sauvegarder mooy suñu ay njiit kon Tivaouane Peulh yàgg naa jooy te ba léegi mu ngi jooy Tivaouane Peulh yàgg naa jooy te ba léegi mu ngi jooy te gisaguñu ku ñu fajal suñu ay naqar ñun nag la jeunesse de Tivaouane Peulh ñàgg ñàkkuram ñoom laay lancer message na nanu yeew un pays ne peut pas se développer sans sa jeunesse et yàlla defal nañu chance ñun Sénégal jeunesse bi ils sont prêts à donner lépp lu ñu am pour dëkk bi taxaw rawatina nag suñu commune bi ñun dañoo soxla suñu commune ay lycée technique ay lycée yu mucc ci ayib ndax am nañ xale yu mën a àgg fa ñin ña baax ak ñin ñu àgg ndax am nañ ay nit ñoo xam ne ku leen jàppale lépp loo soxla ci àddina bi ci réew mi danga koy am ci domaine yëpp nag donc nag bu boobaa bu ñu tegee ay maanaam jàngukaay yu baax moo xam daara yu baax la moo xam école yu baax la moo xam lycée yu baax la mais bu boobaa suba gannaaw suba ñun li ñu bëgg dañ kuñ ci jàppale day fekk ñu am ko kuñ ci jàppalewul day fekk ñu am ko kon daal ñun loolu la ñuy xeexal suñu commune Tivaouane Peulh ñàgg di lancer un message à la jeunesse de Tivaouane Peulh ñàgg ñàkkrop na ñun nañu jóg mbayam kanam borom moo koy fajal boppam te ñun ñi am na lu ñu metti ñu jóg booloo àndandoo xam ne kat ñun ñoo mën a defar suñu gox bi ak lépp loo xam ne nit ñoo ñu koy wax wala nit ñoo ñu koy gëmloo tant que booloo ñu ànduñu doonuñu benn di jékkeendoo di dóorandoo nañ xam ne on a passé à côté te ñun suñu wareef mooy ñun suñu gox bi taxaw ndax bu taxawee commune bi bu taxawee commune 11 communes yi nekk département yëpp dañuy taxaw te 11 communes yi nekk département yi bu ñu taxawee ko département Rufisque da ciy gis boppam te bu boobaa lépp loo xam ne ci dëkk bi la muy région de Dakar dina ci gis sa bopp fu ñu waxee Ndakaaru wax ces 11 communes du département de Rufisque ndax ñun kat dañoo war a àgg fa nit ñi àgg ndax il est temps donc la jeunesse de la commune de Tivaouane Peulh ñàgg ñàkkrop
jug leen taxaw xam ne que on doit être dans les instances de décision pour au moins suñu gox bi ñu jëmale kanam sur tous les aspects nag yoo xam ne aspect développement la. macha allah ñu ngi signalé ne luñ cëral si waxtu jot na jeex na mais ñu tënk rek daal di wax si insécurité bi nga xamante ne nekk nañ ko si réew mi ñu demee noonu. merci beaucoup. boo xoolee la société sénégalaise dafa métamorphosé. lu benn mag doon wax. mu ne bu njëkk réseaux sociaux amul woon. mu ne bu njëkk dañ daan waxtaanee ci penc bi. kër gi ñëw am bàjjal tànta. di jubbante xale yi. mais ces choses là avec la modernisation. loolu amatul boo dooree sa doomu frère wala doo jël lu tax nga koy loolu tax nga koy jubbanti kan moo la jubbanti loolu. insécurité bi nga xamante ne moo nekk fii situation Peulh Niakoulrab dafa métti trop. nous sommes tous parce que loolu état la wax. xam nga brigade yi ñu jox. boo xoolee seen effectif bu ndaw la ay 5 personnes ñoo fay nekk au maximum. mënuñoo kii sécurité. mënuñoo couverture lii dans une population 300 000 habitants. lu ñuy déclaré mooy am un police boo xamante ne dañ fi mën a defaree fii suñuy passeport. dañ fi suñuy papier dootuñu dem Dakar. loolu la population Peulh Niakoulrab mérito. ñun waratuñoo nekk dans cette situation bi nga xamante ne au 21e siècle nous ne sommes pas loin de Diamniadio. ñuy root si ay teen ba tey. donc c'est impossible. mënuñoo nekk dans ce boobu mënuñoo nekk à moins de 30 kilomètres. de Dakar capitale du Sénégal. ñu ne fii nii ba ñëpp boo compté ñaari lycée moo fi am. on n'a pas un lycée technique. wala ñun suñu doom dañoo méritoowul jàng. dañoo méritoowul am xam-xam. phénomène bii am comme ni mu ko waxee la population am si noonu lañu def maintenant c'est la population qui se charge de sa sécurité. État moo fay c'est l'État qui doit garantir la sécurité de chaque citoyen. parce que loolu moom mooy rôle am. ku nekk da ngay cotiser di joxe pour que ñu mën a am à peu près benn kii. mais lu ñuy réclamer à l'État. ne que la sécurité des Sénégalais chaque Sénégalais moom moo ko war a def. merci beaucoup il doit parce que on a dégagé un budget pour ça. ñu Peulh Niakoulrab ñu ngi réclamer am police boo xamante ne digne de son nom. ñu mën a couvrir fii mën a am des passeports ñu mën a régler le problème de l'insécurité parce que insécurité bu ko indi lu bari mooy un chômage. Chômage moo yokk les gens n'ont plus rien à faire ça ne justifie pas de. mais nag voici les conséquences. merci beaucoup. nit boo mënul nag. ay xam ne mënoo. boo incompétent rek lii ngay produire. merci boo amul vision lii ngay produire. seen vision 150 hectares. voici les résultats. merci beaucoup Djiby Ndiaye. Djiby Sow tàggatoo. lan moo nekk sama mujjeelu kàddu. ñu ngi rafetlu waxtaan bi di leen remercier ci invitation bi. di leen jaajëfal aussi. di wax ni rek il y a un otage politique. bu ñu bëgg ab jàmbaar ñu jàpp ko. un humanitaire. un homme social. un altruiste. koo xamante ne dañoo yaakaar ne day jooy moom du jooy du woote waale du woote Djiby. moom du ne bu tàmbalee toog na dafa feebar. il va résister parce que constitution bi moo ko jox les droits. pour plus d'informations le président Bougane n'est pas en grève de faim. religion. may ko. ñu ngi naan ndox nag. mais ñu ñoo ne état lu ñuy jox lekk ba mu ñuy jox. foofu noonu. du ko lekk ñoo ko wóoluwul lekk. moo tax ñu réviser alimenté wu. mais deful grève non def ko grève de la faim du ñu def noonu. du ñu wax xale yi génn leen daal. ñun on va rester digne et droit dans nos nous sommes des républicains. Inch'Allah rabi le 30 le président Bougane dina ñibbis ànd ak pouvoir génn dem le numéro 11 sera à l'Assemblée nationale. préparer élection législative. loxatuñ ko benn bi moom mbàcc bi gerte yi moom waxatuñ ko. Diaby Ndiaye lan moo nekk sa jël kàddu. xanaa di la remercier d'abord Soriba. vraiment di kontaan ci invitation bi. di remercier aussi suñu naataango Djiby Sow. comme ni ma ko waxoon au début tamit di remercier les techniciens. donc di Ousmane. vraiment di lancer waat message. xam ne ci ay élections législatives lañ jëm. buñ ci amee ndam. nañ xam ne waa Sénégal ñoo ci am ndam. buñ ci gisee safaan dañuy xam ne waa Sénégal fa la safaan ba nekk. donc nañu ànd ci dal. ñu dugg ci si bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin tey ñaan yàlla suñu coalition bi di sàmm sa kaddu bi nga xam ne kàngam yi ma lim sànq ñoo ci nekk. Sénégal xam ne ñii ay vrai
nit ñu bëgg seen réew la ay vrai nit ñoo xam ne suba gannaaw suba bu leen dénkee seen assemblée nationale ñoom ils seront des responsables yoo xam ne lépp loo xam ne la dëkk bi la réew mi soxla pour ñu yóbbu leen fa ñun bu boobaa dinañ ko teg waaw nañ ko doxal ni nga xam ne noonu la waree donc kon ñu ngi remercier waat une fois de plus suñu ay kilifa ñi nga xam ne ñoo nekk taxawu Sénégal te ki ko jiite mooy Khalifa Ababacar Sall rawatina suñu député maire Barthélémy Diaz ak kàngam yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo nekk au niveau de taxawu Sénégal dans la commune de Tivaouane Peulh Niaga particulièrement la candidate Astou Dial ak Sakho Sembène donc di remercier les Djibisour le coordonnateur di remercier Papa Touré coordonnateur di remercier ñoom Ahmed Diop coordonnateur di remercier Fatmata Gueye coordonnatrice di ñaanal ñëpp suñu ay présidente association yi ci nekk ci gox bi ci dëkk bi waa Niaga particulièrement gi ma dëkk di leen wax ne nag ñun yëf yaa ngoog bëgg nañ ñoo ànd ak yéen liggéey tàllal nañ leen loxo boo leen ñu joxee seeni loxo ñun dañuy jël ndax kat dañoo gëm ne réew mi fi ñu toll nii ñun on est assez responsable bu ko defee suba gannaaw suba fépp foo xam ne fa la gox bi bëgg àgg ci développement ñun on est prêt à vous accompagner pour ñu àgg ci développement boobu te am nañ yaakaar ci yéen donc une fois de plus merci beaucoup jërëjëf mu nekkoon Djibisour coordinateur coalition Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany fii si commune de Tivaouane Peulh Niaga ak keneen ki Diadji Ndiaye chargé des élections du coalition Sàmm Sa Kàddu ñoom la ñu invité woon suñu émission Actu Week-end macha allah ñu développé ay thèmes yi actualité yu am solo ñu leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla fi ngeen bëgg a yegg yàlla leen fa yàlla yeggal di kontaan bu baax a baax si disponibilité bi ak ñëw wuyu suñu invitation kon nag loolu mbégte contentement rek lañ ci am noonu rek la ñuy jaaree nuyu suñu mag suñu xarit di Naby Aypol moom nga xamante ne moom mooy Naby Aypol ñu gën koo xam si Amit Koli nekk foofu sa diwaanu Thiès kay benn dëkk ñaari gaar di jaaru lépp loo xamante ne accessoire la lu jëm si téléphone nekk foofu sa gaaru Thiès bu Thiès képp ku ko soxla rek da ngay woo 77 271 62 89 dina la jaay téléphone lépp luy accessoire lu jëm si téléphone rek da koy daal di jaay ñu koy nuyu bu baax sunu mag boobu lii moo nekkoon seen émission Actu Week-end ñu leen def di daje samedi incha allah ak suñu beneen invité ak yeneen actualité